ay waay ëmb naa lii moom mënuma koo gëm moom waaw alhamdulilah xaaral ma envoyé sama chéri SMS defal ko surprise. voilà chéri dama ëmb am naa ay seex. voilà léegi moom damay xaar ba ci kanam ma woo ko laaj ko lu ko gisee ay waay ëmb a neex. waa nijaay sa téléphone baa ngi sonné de xam naa SMS la. waaw waaw xam naa waa Orange rek la. xaaral sax ma liir ko leer ma ne promotion dafa am te moom ba may promotion du ma ko nangoo wax lii. waa man lu may gis nii xanaa ke nekkul du may li ma foog kay wala su may bët a neexul xaaral ma leer ko ba xam. chéri dama ëmb am naa ay cheikh. laa ilaha illallah laa ilaha illallah waaye kon Omar damay trompé. ay man fan laa jëm nag lii a tax kay sama nijaay chaque jour maa ngi dem réunion maa ngi dem séminaire maa ngi dem scénario lu ne fu ne ma dugal ma fa na ngeen te ay duuli kese sama nijaay war a maa trompé man. kii de tey bu paree sangoo ba pare tey ay kii bu sangoo ba pare tey dinañ wax tey SMS bi mooy lan tey. ay nijaay daw laa soxla léegi tegal mburu mi te nga ñëw léegi ñu li jëm suñu problème bi. déet defal nànk man damay ndékki dama war a xëy dem liggéeyi ban problème lañ am yow tamit nag ak Aïda. déedéet doo liggéeyi doo def sa tooxi doonoo pare bëgg a xëy dem liggéey non du am yow léegi ma def yow kon nijaay da nga may trompé yow nijaay yow na nga te nga maam pédophile nga yow na ngeen ya pédophile mais yow lay wax nii ban SMS ngay wax ak yow man naka kan lay trompé ak naka lay trompé Aïda xoolal lay wax sa jëkkër laa. Aïda doy na waxal mu leer man li nga wax xaw ma ko ban SMS nga may wax ah kan laa la trompeel yow na jëy xam nga laa bëgg nga dimbali ma. laa ilaha illallah tera nga nag tey yow tey balaa ngay génn kër gi di nga wax lu leer nañ. kon daal yow sa xëy dem liggéey gi yeeg sa dem séminaire gu bari gi yëpp na nga dangaa am daal benn xale booy demanteel di ko jëflante ak moom ba mu ëmb mu envoyé la SMS sa téléphone waaye yàlla def nag man mi sa jabar ma gis ko nag ndax yàlla la weer waaye di ja yaa bon yaa sew yaa tuuti yaay mbaam yaay xaj yow doo dara na ngeen te yow. waa ku am numéro bi mais man kii xaw ma ko kii dafa juum man numéro bi xaw ma ko sax dama ne nga wax ma xale fa mu jógee laa wax fa mu jógee laa la wax. Aïda delloo sa xel ci yàlla kii ngay wax xaw ma ko dóor nga ma maj nga ma bàyyi ndax jigéen nga sama jabar nga defal naa kii dafa juum xaw ma SMS fan la jógee dimbali ma ngir yàlla may ma dem liggéey bi maa ngi bëgg a tardé. tey ma liggéey tey da nga wax xale bi nga biir kan la tey nijaay yaa bon nijaay yaa sew nijaay yow lu ma la bëgg a wax rek xeeb ko doo dara parce que sama yaakaar yaa bon yaa yées. waaye la may xew ci kër gi soo ba léegi yéen a ngi wax lan moo xew wax la lan moo xew ma ne ab problème téeméeri junni yoon wax la lan moo xew. yow daal sa baay moo dugg ci àll bi biiral benn xale bu ndaw biiral ko ba ci noppee nag xale ba bind SMS envoyé ko ci téléphone am bi ma gis ko di ko wax ne xale bi kan la nangu maa faale te balaa ma fi jógee ne dinañ wax xale bi kan la tey. papa ay man fa laa jëm man sama jabar dama doon takk mi ngi nii ñu ngi ko biiral ba ci nopp ya ñëwaat ci kër gi fii ñu ne sama papa dafa biiral xale ay waaye man fu ma jëm nag. waa man juuma ci numéro yi dama juum ay waa 77 la man def 78 maa xalaat numéro 9 bi laa koy jaawaleel lii